Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu leen nuyu waat di leen ziara te jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal tawfiix ak taysiir suñu borom yokk fanam ak wéram di ko ñaanal itam mboolem kilifa diine yëpp ak mboolem ñëpp rek jullit ñëpp rek di nuyu bu baax itam kilifay kër gi di jiital Cheikh Abdou Latif Mbacke di nuyu baax Cheikh Abdoul Basir Amar ak mboolem kilifa yi ne ci biir yëpp waaye di siyaar tamit jëwriñu kër gi jëwriñ Alhaaji Moor di ko joxaat wàccu waaye moom it bu baax a baax ñu ko fi mbokk yi ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen xadisu bis bi mu di xadisul yawmi comme nañ ko baaxoo di àndante ak yéen bis bu nekk ci kàttanu borom bi bismillah barke borom Tuuba an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amirtu almar'ata an tasjuda zawjiha rawaahu tirmizi wa qaal xadisun xasanu saxiix abu hurayra yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm dollee nu ko fayal wax na ne jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne law kunt su ma nekkoon amiran di digal ahadan kenn an yasjuda ci muy sujjootal li ahadin ñel kenn la amartu kon damay digal almar'ata soxna si muy jigéen gi an tasjuda ci mu sujjootal zawjiha borom këram allahu akbar mbokk yi xadis bi de xadis boo xam ne dafa am solo lool muy delluwaat ci suñu mbokki soxna yi di leen soññaat ci ñu gën a góorgóorluwaat ci seen borom kër yi ci seen sang yi mbokk yi déggal yonente bi alayhi salaatu salaam li mu wax nee na su fekkonte woon ni day digal kenn muy sujjootal keneen muy sujjootal nit nga xam ne sujjoot moom yàlla rek la moo ko jagoo nga xam ne sukk say bëti woom comme ni ngay jullee sujjoot bi nga xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko jagoo yonent bi nee na bu fekkante woon ne dafa dagan ci ñu koy defal nit yonent bi di ko digle yonent bi nee na ki ma koy digal mooy soxna si laa koy digal mu defal ko borom këram law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda zawjiha mbokk yi soxna yi kon nañu xam ne dañoo nekk ci mission nekk ci yoon woo xam ne wu jafe la ndax buñ ko réussir rek buñ ko gañee rek seen lépp day jag te yoon woowu li muy jafe nekk loo xam ne itam jafe na ci waxin waaye yomb lool ci amin wi bu fekkente ne suñu borom dénk na la nga am ak nangu yow soxna si mbokk yi yonent bi alayhi salaam wax nañu ci benn xaddis ne soxna si bu fekkente ne borom këram gërëm na ko doon na julli doon na woor borom këram gërëm ko ëllëg yowmal xiyaam bu faatoo suñu borom da koy ubbil bunti aljana yëpp ni ko xool bu la ci neex nga dugg mbokk yi kon nañu xam ne jigéen bu mu jàppe sëy wala borom këram maanaam lu yomb wala mu jàppee ko lu léger maanaam lu woyof waaye na xam ne ñaari way dencante yi dafa diis rawatina soxna si da nga am cër boo xamante ne bu rëy la ci biir sëy bi nga war cee def liggéey boo xam ni bu rëy la bañ di doyadal sa borom kër bañ ko di soofantal sa borom kër na la doy sëkk sa borom kër na doon ki nga xam ne moom rek mooy fees sa bët
sa borom kër na doon ki nga xam ne moom rek moom ngay gën a xool ci moom bëti cofeel. sa borom kër na doon ki nga xam ne moom rek mooy gën a doon sa xarit. bu dee da nga ne da ngay am xarit sax na nekk koo xam ne da nga koy jàppe sax àndandoo xëy na waaye sa première ami sa xarit bi nga xam ne moo sës ci yow soxna si na nga ko def muy sa borom kër. waaye sa sëriñ bi nga xam ne moom ngay tarbiyu di ko topp di ko tarbiya di tarbiyu ci moom na nekk sa borom kër. lum la digal dee ko def bul yem sax di ci xaar mu lay digal waaye del dàkk sax ak bëggam lim bëgg nga ko ci jàppale di ko def. loolu day loo xam ne lu am solo la te soxna su nekk war ko def. li nga xam ne soo ko réussiré sa lépp réussir sa àdduna sa ëllëg léppay jag mooy nga fexe ba làq sa ngërëmal borom kër fexe ba sa borom kër bànneexam nekk sa bànneex naqaram ci lu yàlla tere nekk sa naqar. mbokk yi kon xadis baa ngi noonu di xadis boo xam ne bu am solo la yonent bi alayhi salaam di ci soññaat soxna yi ci ñu gën a góorgóorlu ngir gën a joxaat xaq seen borom kër yi. muy wax ne su fekkente woon ne day digal kenn muy sujootal kenn nee na soxna lay digal muy sujootal borom këram. law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amirtul mar'ata an tasjuda zawjiha. mbokk yi kon yàlla nañu yàlla defal dégg waaye yàlla nañu yàlla defal ak topp di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne itam yéenay topp xadis bi saa su nekk rawatina seen page YouTube bii di Nourou Darayni Bel-Air nga xam ne macha allah saa su nekk mel na ni dégg ngeen woote bi ndax yéen a ngi yokk abonné yi yéen a ngi partagé kon ñi ngi leen di ziar bu baax di leen fàttali nag ni dee leen commentaire itam ndax commentaire yooyu day tax ñu gën a xam liñ ci war a yokk gën a xam li ngeen ci gën a bëgg loo xam ne war na ko see dolli ak loo xamante ne si ni xëy na mën ngeen ñu koo wax te buñ ko defee mu gën a jaar yoon wala liggéey bi gën a rafet. kon yéen ñi ne ci YouTube bi di topp xadis bi dañuy fexe di sàkku ci yéen tamit ngeen di commentaire. kon foofu la ñuy wàccee kàddu yi ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. in uridu ila al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.